Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangi garal ay kaddu yu gatt jëmele ko ci sumay soppé sumay am di jamme ak sumay mbokk. Képp ko xamné bokko ci sumay soppé bokko ci sumay am di jamme bokko ci sumay mbokk waxuma ak yow. Nit bu waxut ak yow nak dang cey man. Lima bëgg wax moy bis bi nga xamne ci lañuy ñaanal suma wayjur bu jigeen bi genn adina yalla yalla jéggal téeram muy le 24 novembre November 24th ci la plainte mamartar gey ak jamra yegg ci loxol ñam wara yegg ñu convoquer ma kérok la ñëkkat fanan ci loxo yoon ci adina bima fa duggé sumay mbokk ñoma jëk fekk ci biñ andé ak man ci suba gi Mustapha Dramé fekk ma fa bim ñëwé wan ma ciofel ak mbeugël ak considération bo xamné aw mako ci ñu bari dama dama lu mëna xew il faut reconnaissance ndax dafa am solo bi lolu amé munema ki min na tribunal bi jox ma dara ma jox ko maneko ñata muné 300000 ma battalé suma rek ak suma liggéey kat ñu yëgëdi 300000 jox Mustapha Dramé mu albeté ko di laaj suma la rek bu jigen ndax man amna xaaliss ndax nangam koku wax ko lim xam ci guddigi mu fekk ma police centrale ni ma nako jox 1 million francs CFA ndax te mandat dépôt bi retour de parquet yi ma don am mune 300000 yama ko jox motax ma am retour le parquet mais sino rebeus la don farane le 26 novembre ma yegati 1 million dig lañu jox koko beur set la len ne ki dur na suma xaliss suma mbokk yeb na Mustapha do def lol itelum ci am nangam mané len bax bema jall rebeus waxuma ko dara ma bayiko ci bir rek suma ko wowe dañuy masla ak nek ci jam rek besuma bu way jur bu gor nek ci situation yu mu soxla xaliss febar ma yoni suma rek ya ko joxon xaliss jotuñ ko man lo ko Mustapha ñata mo dess xaliss mu ne ma joxna ci juge ak procureur 400000 dess manako 400000 joxal mako suma rek suma bayyi da febar nekut dama bëgg wax ne ma yor suma bab wala dédé lolou du wax mais doom juné sa wayjur bu nekké ci bo moment sa war nga ko jappalanté sa war sa rawatina bu nekké ci moment bu dul bo moment liko waral moy wayjur dañu amut fayam Mustapha dama bax na ma koy jox say rek ma déllu wat suma nek teud ci bir kasso rak yi diko wo kenn jotuko ma wo wat ko mune ma dina la ko jox fekk bala lolou sa non na ko li ci dess teyel mako bima ba lolu ci la wo ben jigen expliquer ko situation bi mu dagge passe europe ñew defal ma suma soxla dama cheikh ahmed ni nga mel ci man do nek kasso sa bay febar ma dila laaj xaliss nga may lepp malay lebal duma ko def non Mustapha Dramé yalla kessé teud ci suma xaliss ma genn kasso wax ko ko munema yo mangi ñew sa keur indi la xaliss mangi genn la 7 février 8 9 10 11 12 13 14 ma woko te mu ngi dekk mixta ma ngi dekk limited extension une semaine la ko may mais yexi wul waxat ko munema may ma suma ma ngi ko ñetti fan ni jot munema wat suma may ko ñetti fan ma dem kërëm Mustapha yëkëti ben 50000 dama la may jox maniko dédé man ci ba nekkal légui 100000 la ko may maniko Mustapha lima nakari moy nan ngay amé nit kula yalla bolel muy sa am de jamm ci abi fété ko ginnaw yëkëti wu lo sa xaliss dem dimbalé ko ci bir kasso nga lek ci mom 1,300,000 nga né juge nga ko jox procureur nga ko jox juge bi ma tok mune ma Cheikh Ahmed biñ la jappé amul ku ñaanul ñek né ke réew mi yëpp den la bëgg lila war moy nangam munema kenn nak yegati wul xaliss jox ma togat maneko kenn joxula xaliss munema mo wax ak juge wala mo wara wax ak mom
riche ba liggéeyam la def pratiquement yam ci procureur de la république ma séti ko ñu waxtaan mu wax ma lam may wax mané ko Mustapha lima jaaxal naqarima mom du xaliss ndax nit budé sa am di jàmalé war na mëna jël sa 3 millions war nga ko mëna may 4 milliards mais nit ku ne daf la sopp nit ku ne da ngeen am jamm ngeen di salum salum bokku tariika cheikhou tidiane ciabi fete la ginaaw amul yermande amul consideration ñew mën la door fofu xaliss bi sa papa febar yaangi kasso fajir ko ngir bayam la nga lajjat ko mu bañ nga genn kasso laj ko xaliss mu ne la mag ni nga may ko une semaine may ko 3 jours mu ñew di la jox 50 mané ko man soxlo ma li mais acte baaw met mu ne ma ñeneena ma door ma delu wat ci ñi amé loi ñu ne wa su ñew ba fi ñooñu dañ leen di fagna sanctionné la tuddu xawma day dañuy am problème manako Mustapha ñi lek suma xaliss mënu ma leen ko baal mais man ak yow rek 10 millions xajna suñu digënt ku ñi wax cheikh gadja bu cheikh amar cheikh gadja mu baax mi ngeen xam duggu ci wacc nako xalissu cheikh ahmed bu la ko may deru xaj la mënta julli mënta wir la jox ko ala du client bu ñuy door mom Mustapha wax la muy wax ne neen ko may ba lundi manako jilatal ba mercredi mercredi wowul cheikh gadja ga wowul jeudi la ñu wo tay suba ngon tay suba ngon jeuf ji mu def nak wuté nak limuy jangalé ak limuy woné comme musiciens ñoo mëna dem safar lu nekk dafa haram dafa dagal wa kayfa nak mbokk mo am ci yalla ciabi fété ko ginaaw nga ñew diko won mbeugël lek xalissam tumal juge tumal procureur de la république djel 1 million 300 lek ko tok ci tane sa liggey doxul yow fan nga djem porte plainte nako nak au niveau du procureur porte plainte nako cyber criminalité cd yeb bind nen su ciow djugé ni la démé te ku nek ci kasso 24 novembre 25 26 mu jox la xaliss bi 27 mu joxat la xaliss non 24 25 25 la ko jox xaliss ak 26 bama genn kasso la 7 di muñ be fi sénégalais dafa don nafaq da ngay wax mune munon nako sutura da ngay wax mune munon na lop da ngay mune jaruk waye ndax xam ngeen sentiment buma sentir ci ku don wote xarit ak man nek kasso mu jël suma xaliss suma baye febar mo war ko fajj mu dima tardel ma genn muñel ko la 7 ba tay ngay jot video bi ni le 5 mars patience bobu muñ gogu ndax yow mën nako kon bala ngay juge nit ki solal dalam jaar yon bam jaar dejj bu ko dejj jam la ba xam di nga siku wala da ngay yuxu su boba ngay xam kan moy jambar kon dal Mustapha Drame li la jeuflante ak man duma fi nek nak nan dafa bax wala dafa bon dedet awma dura khas ko ndax gënumako mais lim jeuflante ak man nak man na ci wax duma ci yok duma ci wañi والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.